Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka daum al kharim. La civilisation augmente le volume de l'homme. Dégg tina ay deug dé. Waye duggu né. Yo xam nga ni so demé étage yi lan da ngay jàng gis nga xam nga rek papa
ci pikine yo xam nga ciow amone na sax sa xam nga ci dara depuis ta boy dama jeli pikine yobuma fofu la ma may ci kene fofu la def sama yépp lepp xam nga c'est bon bax na gis na mais sank rek mo do expliquer ci yow da nga ni mo soppi de sucre quoi ok nga deg deg wa sucre quoi bi bo bëgge deg deg ha koor wa la ñu Sénégal joxena parce que sama gox joxena fepp seen gox bi sa dajena ben sept carte ciokkat ni way man dam ko xépp sa sept carte ci masalla bi lay lolu baax pa bi ndaw la wa dé bi mu ko expliquer wala rafet na wax dam ko xépp nak rafet na baax na billahi baax man mom xam nga ay jéné rek wasé ni may mourami dir ya ay ligé def yow ba légui rek nga bu yow yaangi fowé sa bu di lolou Sénégal nit ñi dañuy sonu xaaliss dañ soxla wa lolou ci xaaliss mais jéné nak est ce xam nga ñaan gis ni Sénégal mu ngi gëna metti man Amérique lay nek di sétane France 24 di gis journal yi xolal damay joy jafé jafé fi nek xolal del joxe xaaliss parce que dayu ci jukké tuba bi do ko bayyi xam nga gis ni ala ji la yalla denk mo ngi kessa deug na mo suma sax jour sama te deglo rek la ka ngay bokk ak jaamu yalla yalla jikko la yow kessa del bokk ak jaamu yalla der ci xaaliss di jox ni deug xolal nañ dal wax parce que xamna mané yow fu ñu gisante rek jeex na dañuy fatale ko demu ko da nga ñu bayyi ma dal xolal sama ñaari jankay yépp na tay ñewuñu nak la bir fatay may togal sama bokk do ko ko na am ben problème xam nga rek bala bay delu wat états unis dal lañ fi jaar nak non na fi jaar yow da ni rek ngay def jappale ma comme lima la wax wa amul ben problème bo ñu wé rek ñu wax ci financement bari mo indi ko fi billahi xam nga rek ma sha Allah jigen ni bëgg lañu liggé bëgg nañu liggé ay dëkk bi il faut ñu ci projet dama bëgg ci projet bëgg dal papa papa yow lañu xaar do ñoo re ñi di la ko ko xaar do wir di ko yéx na fa rien ba ñi ara ci ko di war nga yow pousol fi mo meuna to mu ñi toy rek bayé jek dekk de day bayé ko ta ba li lan la ni gis nga re ma genn ah bëgg na yi ma ha gis nga re fi de la pelleté dama ma nga tay nga gis sama poj nga ne fi togn na fi neena ru fi neena ba ndax fi togn na jarba djogol ci tax fi raja ko jarba djogol ah jarba te lo fi to ni jay ko na fe e lo fi to ay ma ni ay ni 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 eh man mo ko jox de man may ma sama jamu nak Ay man sama ni jay ma ko ni Say ko na bëgg na yoy ma sama bay so tay sa bay mu ni so tay hay so tay bëgg rek ngeen bëgg ne mu na yaay gis nga man de sama yaay dama jang fi da bëgg yow kay fan day bayu lo nga top mbéd yu wër rek fi da xomu ko fi ndayam bay muy wër ku dem bëgg ku def do ni dama ya fi toj dekk ku def di ak ku def do ni dara ku def di ak plasma rek ay dara ay ni jaay suma yi ko wax nga tuba ni ma ko ni yaay dañuy mer non dañuy def di da xana xamone jam la pe dañu wote mané duma manka duma kunka sama tour rek lay xam fi la mom ku mom xarmé nga baye boom gi yag yag di nga jappat boom mon ba so tay sa baye mon bi so tay ngay so tay bu wax ak man de eh gessul rek do mini jay gessul yu da mun nga ne li rek wa ngi wa ak malam may 200 200 ah ya yo ba xol ya ngi fi ki da ñëmé xalé xalé lu yi ba xol ya ngi fi ma xol la dama yëngal da wara wax ba xol ya ngi gundan da digi ting ba xol ya ngi gundan da man de dama mat duma tontu gara te duma gara la su guddi ni ya lekkal mu res ak ñam xam seen guddi du neex dana ma nay fel ah way ma la ko fi ñu rek ko do wattu ba tay suba ngembala ko ah mu da ma ngi ci sa ci sa ko mo ko mala go
nguru seytane dañ may déranger ay nijaay lima la baye ci bi sa dakk waxal la ñom krista def tam ding ma ray rek ñe kum dogal tubay ngeem la koy xaar lu xale ba xol ya nga fi daam ko xamne mom seen xol mom day bu ndandal mel lu ñeex bi neex comme ñeen da ngeen di wax da bay bay ma dugg ci bi ñoko ko bay yo la def ni day ba am nga am nga ñeen deg ba li ñi ko béré bu deug la wa mo ram bay ma dugg ci bi bo li ñeen ko ci dara dess bu ci dara dess wa la ñeen ko ngir mom day sax mo ndjar bu ci dara dess neex na da paré da la mëna ko dindi liñ leen lima la baye ci bi sax da ay ne bëgg na yi mu da ñi nga xam bu la ñi nga xam bu ma leen jégué xadi ma bëgg ray ma la ko wax ay papa Ramadan ya Habib Ramadan Ramadan laytaka tawm al kharim Ramadan Ramadan Ramadan